بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk daaray taarixul islam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji di taarixul islam di ci nettali lislaam ak ay ñoñam ñi nga xam ni ay njiit lañu woon ci lislaam seeni jaar-jaar. loolu commencé ko ci suñu sang suñu yonent Muhammadun nabiyuna salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, commencé ko ci ñi ngi agsi nag ci xilaafatu Umar ibn Abdul Aziz. waxoon nañ ci ñaari jotaay, tey nag insha allahu rabbi moo ko ñetteel. ci lañ koy jeexal ci lañuy jeexal ci Umar ibn Abdul Aziz. ñi ngi yemoon nag ci yi nga xam ne bi mu ñëwee yu ëpp solo ci yim defoon. waxoon nañu ni mooy loolu ñu tudde raddul mazalim. képp koo xam ni Umar gis na ni yow am nga àq juñ la tooñoon ca njiit ñu njëkk ña, Umar woona la delloo la sa àq. wala bu fekkente ni xamu ko, yow nga ñëwal sa bopp tawat ko ni man kat jamonoy sàngam jëloon nañ sama suuf, diw jëloon na ko. ci waa kër Abdul Malik bu Marwan da ngay gis ne Umar dafay ñëw jël loola doxaat la ko. Umar pour delloo nit ñi seen alal rek, wax naa ni Umar bi mu ñëwee moom lim am dafa jaay ay bagage am, jël xaalis bi sarxe ko. am ñu ni déedéet, bagage yi ci boppam au lieu mu jaay ko kenn ku ci bagage bi ñu ne fa mu ko jëndee woon, nga xam ni xam nga moo ko moom, wante lim koy moom fa mu ko jëndee woon daf la koo delloo may la ko pour rek delloo nit ca la nga xam ni moo ko moomoon. xam nga kuy def loolu kon doo fa bàyyi loo xam ni luñ la tooñoon nangu ko foqarti ko. kii mooy maandu ko Umar ibn Abdul Aziz, muy ku maandu koo xam ni al aalamul islami yëpp ci d'accord. ku amul noonu mooy Umar ibn Abdul Aziz. ku amul noonu mooy Umar ibn Abdul Aziz. ku dul Hajjaj ibn Yusuf, kooku dinañ ci ñëw insha allah. bokk na ci li nga xam ne Umar bi mu ñëwee ittewoo na ko lool, te mooy tadwinu sunna. maanaam sunna ci boppam, xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dajale lépp lu yonent bi mës a wax mu ni nañ ko dajal def ko ci ay kàggu, mu yónnee ci njiit yi nga xam ni yilif na fa, mu yónnee ci ay gouverneur am ñi nañ wax boroom xam-xami dëkk booba nañu dajale xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lépp lu mu am ci xadis nañ ko dajale def ko ci ay téere. bu ko defee loolu moo gën ñuy dem ba boroom xam-xam yi génn àddina, xam-xam day raaf. moo tax dafa ni unzuru xadisa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faktubuhu fa inni xiftu durusa al ilmi wa dhahaba ahlihi. dafa ni xool leen xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngeen bind ko, damay ragal xam-xam dem nag ba daal di raaf. bu ko defee nag boroom xam-xam yi daal di génn àddina dem seen yoon. mu daal di yable ca gouverneur bi nekk Madina, te mooy Abu Bakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm. mu ni ko dajaleel ma la nga fa yor ci xadis nga indil ma ko. kenn ku ci nekk mu wax la lim la wax ni la fa inni xasiitu durus al ilmi wa dhahaba ahlihi. mu daal di digal Zuhri ibn Shihab Zuhri, mu digal ko ak ñeneen ni leen dajale leen sunna ahadis dajale leen ko.
nañ ko dajale bind ko fekk Zuhri moom dafa bokk ci xuffaaz yi nga xam ni ñoom ñi gën a mokkal xadis ci jamono jooju maanaam loolu ci loxo Zuhri la ko tegoon Zuhri daf daan wax ni amarana Umar ibn Abdul Aziz bi jamci sunan fa katabnaha daftaran daftaran fa bacasna ila kulli ardin lahu alayha sultaanun daftar maanaam mu ne Umar ibn Abdul Aziz de moo ñu digal ñu bind sunna dajale sunna bind ko mu nekk ay téere ba mu nekk ay téere nag fépp foo xam ni rek Umar am na fa baat yable yónnee na la téere bu ko defee ñuy jàng xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Umar nag moom bi mu ñëwee maanaam l'islam dafa gën a yaatu futuxaat yi di gën a am ñuy gën a def ay futuxaat di gën a dugg Qustantiniya dugg na fa maanaam dugalaat nañ fa l'islam dafa def loolu ñuy wax i'aadatu tanzim ad-dawla maanaam réew mi ci boppam aalamul islam yi monde islam dafa soppi doxalin bi maanaam règlement dafa soppi doxalin bi amul kenn ku yëg ni yow yaa ngi ci ak tooñ amul kenn moo tax Kusayr taggoon ko daani ko mu ni ko wulita walam tashtum aliyan walam tuxif bariyan walam tasma maqalata mujrimi wa ma kaana bayna alsharq walgarbi kulliha munaadin yunaadi min fasixin wa acjami yaqulu amira almuminina zalamtani bi axdin li dinaarin wala axdi dirhami xam nga ni kooku amul kenn koo xam ni ci àddina bi yëg nga ni yow ñu ngi lay tooñ ci lenn kooku Umar la yàlla def ci moom boobu barke xam nga waxoon naa jotaay bële ma ni dafa am benn sàmm boo xam ni dafay sàmm di sàmm ba yàgg rek moom nan la xamee ne Umar ibn Abdul Aziz génn àddina dafa gis till daal di rey aw bëy mu ne Umar ibn Abdul Aziz moom nekk dundatul xawma kan waaye Umar moom dundul ndax till mi ngi rey bëy kon loolu dundul mu dem laajte ñu ne ko génn àddina Umar ibn Abdul Aziz génn àddina barki démb muy loolu rek muy mën a nekk maanaam jamonoom yàlla dafa barkeel àddina bi ndax maandu teem maanaam maandu te Umar ibn Abdul Aziz maanaam li mu yor xilaafa gi bariwul de li mu yor xilaafa gi bariwul ñaata at la ñaari at ak ay weer moom sax dundam gépp matul ñeent fukki at moom Umar dundam gépp matul ñeent fukki at fanweeri maanaam ñeent fukki at yi manqué na xam nga ni kii nga xam dafa mujj maanaam xilaafa gi ci boppam dañ koy noyyi maanaam gëtt gu neex la ñuy noyyi ci xilaafa Umar ibn Abdul Aziz lu tax tasaare gi mu tasaare ak maandute maanaam koo gis ma ngay xeñtu ak maandute ci jaww islamique ci jaww ji kenn du tooñ kenn du rey kenn du wax kenn dara kenn du gëdd kenn du def kenn dara loolu di mbir moo xam ni mbir mu yéeme la ci maanaam ci li yàlla defal Umar ibn Abdul Aziz dund gu barkeel gouvernement bu barkeel la am maandu te maanaam dafay dëggal la Umar ibn Xattaab waxoon ni sama njaboot am na ci kog de dana ñëw daal di feesal suuf si ak maandu te loolu def na ko kon Umar ibn Abdul Aziz dafa indi waat doxalinu maam ja mooy Umar moo tax ba bàjjen bi ñëwee di wax ak moom
ba Omar convaincre ko bàjjen bi dafa demaat dafa dellu ca ña ko yabaloon mu ne leen yéen de yéen a tooñ seen bopp yéen a dem kër Omar ibn Khattab ngeen wut fa soxna léegi nag kii nag ñëw ne indiwaat indi delloo si na doxalinu maam ja ndaxte bani Marwan maanaam bani Marwan rawatina banu njabootu Abdul Malik bin Marwan ñu ci bëree bëri am na ñoo xam ne ay dañoo jeng ñu ci bëri ndeysaan Omar nag xutba bi mujjee xutba lañ leen bëgg a jàngal xutba bu am solo waaraate bu am solo dafa ni ayyuha nnaas dafa ni amma baadu gannaaw ba mu sante yàlla tagg ko ci ay melokaanam yu mat subhanahu wa taala daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni amma baadu fa innakum lam tuxlaqu abathan wa lam tutraku sudan wa inna lakum mi'aadan yanzilu allahu lilxukmi fiikum والفصل بينكم فخاب وخسر من خرج من رحمة الله وحرم جنة عرضها السماوات والأرض ألم تعلموا أنه لا يأمن غدا إلا من حذر اليوم وخاف وباع نافذا بباق وقليلا بكثير وخوفا بأمان ألا ترون أنكم في أسلاب الهالكين وسيكون بعدكم للباقين حتى تردوا وستكون بعدكم للباقين حتى تردوا إلى خير الوارثين أم رواية بنان وسنكون من بعدكم للباقين كذلك حتى نرد إلى خير الوارثين ثم إنكم في كل يوم تشيعون غاديا ورائحا إلى الله قد قضى نحبه حتى تغيبوه في صدع من الأرض في بطن صدع غير موسد ولا ممهد قد فارق الأحباب وباشر التراب وواجه الحساب فهو مرتهن بعمله غني عما ترك فقير إلى ما قدم فاتقوا الله قبل انقضاء مواقيته ونزول الموت بكم أما إني أقول هذا وأعلم أن عند أحد من الذنوب أكثر مما وما أعلم أن عند أحد من الذنوب أكثر مما عندي فأستغفر الله وأتوب إليه foofu nag ndeysaan Omar ibn Abdul Aziz li mu xutba bi mujjee xutba dafa ne leen yéen xam ngeen ni yàlla bindu leen ci ay fo te naru leen a bàyyi noonu rek ngeen di leen bàyyi leen noonu seen mbir daal di jeex noonu te du leen réglé loolu amul. am na rendez-vous boo xam ni bis boo xam ni yàlla subhanahu wa taala dana wàcc atte leen bu boobaa nag képp koo xam ni génn nga ci yërmande yàlla na xam ni kooka na xam ni perte na yàlla xañ na ko ajjana jooju nga xam ni yaatuwaay bi mooy asamaani juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar xanaa xamu leen ni suba ëllëg ki nga xam ne mooy ki nekk ci sécurité mooy ki nga xam ne moo moytu léegi ki moytoo def lu bon léegi ragal a def lu bon kookoo nekk ci sécurité ëllëg ba pare daa di jël la nga xam ne mooy des mu jënde ko daa di jël li nga xam ne mooy jeex mu jënde ko lay des mu jël li nga xam ne mooy lu tuuti lii ci àddina bi mu jënde ko lu bari jël ko am ko mu jël tiitaange jënde ko ak sécurité xanaa xamuleen ni yéen a ngi ci ña nga xam ne ñoo génnoon ñoo leen jiitu woon yéen a ngi ci seenu yoon yéen tamit da ngeen di dem te ñun ñii dañ fiy jóge bu ko defee mu am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñëw suñu gannaaw noonee lay nekk ba yàlla ñun ñëpp ñu delloo ñu ca yàlla subhanahu wa taala te yéen xanaa xamuleen bis bu ne ngeen di suuli néew bis bu ne ngeen di suuli néew bis bu ne yéen a nga jëm alméria yéen a nga jógee alméria
ngeeni suuli koo xam ne ngeenu suuli koo xam ne mbiram jeex na ci àddina bi ngeen yóbbu ko ba ca almeere ngeen nëbbu ko suuf si ngeen nëbbu ko ci àddina bi suul ko ci biir suuf maanaam tëraay boo xam ne amul njegenaay amul mat la bu ngeen koy lal amul dara fekk kooka nag tàqalikoon ak ay xaritam daa di nag dëkk ak suuf sa daa di jonjoog suuf si fas yéene jàkkaarloog nag li nga xam ni mooy xisaab réglé bi ko yàlla na réglé nga xam ni moom lam doon def actuellement ni moom mooy tayle moom ci boppam jëfam tayla la ci jëfam ji mu doon def maanaam jëfam ji mu doon def moo ko tayleel noonee bu jëfam baaxee maanaam mucc na bu jëfam bonee moom ci boppam alku na bu ko defee nag lam bàyyi soxlaatu ci dara xam nga lu mu bëgg fa mu jëm la soxla kon nag ragal leen yàlla balaa deew a ñëw man mii nag lii may waxee ni maa ngi wax ak yéen de wante gisuma fi nit koo xam ni moom am na bàkkaar ba ëppale ma kooku amu fi maa ngi jéggulu yàlla di tuub jëm ci yàlla subhanahu wa ta'ala maanaam Umar ibn Abdul Aziz bu fekkente ni mooy wax lii di wax ni amul kenn koo xam ni ku ma gis fii lu dul ni samay bàkkaar bàkkaaram maanaam muy loo xam ni foog ku modeste rek moo koy wax léegi nag Umar ibn Abdul Aziz ndeysaan xam nga dafa am loo xam ni bu la ko yàlla xéewalee moom yàlla daf koo xéewalee ak maandute googu nag mu maandu xam nga dama ne woon Umar de kenn bañu ko wante loolu mënta ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari maanaam wante ñu bari bayoon nañ ko wante en tout cas daal nit ku yiw ku baax du bañ Umar ibn Abdul Aziz maanaam nit ku yiw ku baax du moom mooy bañ Umar ibn Abdul Aziz lu tax ndax ni mel léeg-léeg maanaam nit ki li nga bëgg wax mooy fokk nit ki nekk koo xam ni daal ku fokk nit ki agsi ci mbon koo xam ni moom mënatu la supporter ku baax bu ko defee ngay bu ko defee ngay soog a nag nekk koo xam ni dootu accepter kii nga xam mooy Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala rahmatan waasi'a ci atum ndeysaan gàddaay gi bi mu amee téeméeri at ak benn ci la Umar ibn Abdul Aziz dem wuy ci boroomam wante ni mu génne àddina nan la demee boroom xam-xam yi wute nañ ci ñenn ñi nee nañu bi mu feebaree feebar bu tudd as-sal maanaam ab feebar la boo xam ni moom moo ko dal am ñu ni li ko dal mooy xalem boobu moo ko defal posan ci ñam wala ci ndox maanaam ci ñam wala ci naan xalem bi moo ko def posan ci ñam wala ci naan li ci bari gën a bari nag ci naan lay doon fekk booba maanaam xale bi moom dañ koo fay rek ni ko posone ko xam nga Umar ibn Abdul Aziz premièrement bi nga xamee ni Souleymane mi ngi génn àddina Souleymane ibn Abdul Aziz maanaam ci ñoom niñ ko doon doxale maanaam ci ñoom ni ñu ko doon doxale mooy ba nga xamee ni Walid génn àddina Souleymane la jox kon Souleymane bi mu génn àddina Yazid la waroon Yazid ibn Abdul Malik du Yazid ibn Muawiya de wante Souleymane dafa gis ni Umar ibn Abdul Aziz moom moo ci gën a yey ndax mbaaxam kon léegi doomu Abdul Malik bin Marwan doon ay doomam da ci am ñoo xam loolu du leen neex léegi ba pare Umar nag ñëw indi ak maandute goo xam ni
bu kenn musta xam maanute bu kenn musta miin kon ci ñoom maanaam fookat yi ñi nga xam dañoo bëggoon àddina daan fo daan caaxaan ñoom dund gu xat la ñuy dund ndaxte nekke wuñu woon ci nekke wuñu woon ci lu neex yàlla ci wàllu jaamu yàlla ci wàllu jublu ci yàlla déedéet seen affaire positif rek moo leen neexoon ak affaire bakkan kon ñi daan topp seen bakkan duñu d'accord ak Omar ibn Abdul Aziz dañuy bëgg mu génn àddina léegi nag xalem bi koy jox naan bi koy nàndal la ñu jox poson ñu ko def ko ci Omar nee na bis bi ñu ma nàndalee poson ci laa xam ni man mii nànd na ñoom poson mu daal di woo xale bi ni ko yow lan moo la xiir ci li nga def nii xale bi ni ko 1000 dinar u'tituha 1000 dinar u'tituha mu ni ko man day junni ci di ay diinaar daal lañ ma jox junni ci ay diinaar lañ ma jox Umar ni ko ana junni ba mu ni ko indi junni diinaar bi Umar daal koy jël daal koy def ci bayt maal muslimin ci alalu jullit ñi ba pare ni xale bi nag dawal nag balaa kenn gis dawal buñ la gisee dañ lay rey dawal bu fi yëpp bu fi nekk bu fi taxawati mais kii moo baax nekkul di ko booleeg ñi nga xam ñooy garde yi boolewu koog police bi boolewu koog dara nga xam ni bu ko waxoon ña fa nekk moom dañ koy rey xale bi wante dafa ne ko dawal baal naa la dawal bu la kenn gis te Umar poson baa ngi ci biir di def effet mu ni xale bi baal naa la allahu akbar maanaam lii jafe naa am jafe na ci doomu aadama ndeysaan feebar bi dem maanaam poson bi dem ba gën a def effet nag mi ngi koy gañe biñ ñëwee nag ñu ni ko waa tee ngaa jéem a faju mu ni ko bu ma wóoroon ni faj maanaam li may faj bu nekkoon sama kernopp gi nga xam ni damay laal jot ko kon du ma xam du ma faju nii laay bàyyi ndax xam na ni day dem xalaas ba pare Umar subhanallah Umar ibn Abdul Aziz yani xelam dal na ndax moom ci boppam donte sax moom am na mi ngi modeste di wax ne bari na ay bàkkaar wante ko xam Umar ibn Abdul Aziz xam ni nit ku dal la ci dundam wante nit ku dal la ci génn àddunaam mu daal di woo ay doomam nag fekk booba fukki doom ak ñaar la woon ñu ne ko xanaa sa doom yi kon doo leen dénk dara avant ngay génn àdduna mu ni inna waliyiya allahu alladi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin après mu ni wallahi la a'taytuhum haqqa ahadin wa hum bayna rajulayni imma salihun fallahu yatawalla salihin wa imma ghayru salih fama kuntu li u'inahu ala fisqihi maanaam dañu ko dénkal sa doomi dénku leen laata ngay génn àddina mu wax aaya bi yàlla di wax ni inna waliyiya allahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salih kooku aaya alquran la yàlla dafa maanaam yéen façon def yonti mooñ maanaam dafa waxal ni sama méngoo ki nga xam ne mooma méngoo man moom laa féeteel sama péete daal mooy yàlla mi nga xam ni moo wàcce téere bi yàlla mooy péete nit ñu baax ñi yàlla mooy féetew nit ñu baax ñi mu daal ne sama doom yi nag li ma mën a wàcc yàlla mooy musuma leen a jox àqu kenn ñoom nag benn ngay ku baax boo baaxee yàlla féeteeg yow ku ci baaxul nag man duma la dimbali ci sa ñàkk baax googee loolu moom mënuma ko
mu daal di woo ay doomam daal di leen di tàggu ni leen nag muñ leen dénku leen nag après mu leen nag insarifu asamakum allahu wa ahsana alxilaafata alaykum maanaam Umar lii mu leen wax mu daan ni dem leen yal na leen yàlla sàmm te xilaafa gii ñëw ci yéen yal na nekk xilaafa gu rafet ci yéen maanaam yal na leen yàlla sàmm googu moo tax subhaanallah benn waay nee na Umar ibnu Abdul Aziz ay doomam mujj na ñu am ay alal ju bari ba koy dépensé ci yoonu yàlla Suleymaan mi nga xam mooy doomu Abdul Malik ak lu bari alal ju bari jëm bàyyi woon ak seen papa ànd ak loolu lépp nag doomu Suleymaan di ñëw di ñaan doomu Umar ibn Abdul Aziz di leen ñaan alal ñu ni lu tax ñu ni ndax Umar dafa bàyyeeg ay doomam yàlla subhanahu wa taala Suleymaan ak keneen ku dul Suleymaan ak ñi leen jiitu dañ daan bàyyeeg seen doom alal ji nga xam ne moom lañ ci bàyyi bu ko defee ñoom tamit ñu sànq alal ji topp seen bakkan rek ba torox wante Umar lu mu wax Umar dafa ni xale yi ni leen insarifu asamakumullahu yàlla na leen yàlla sàmm dem leen kon gis nga Umar ñaanal na ay doom maanaam moo tax doomam yi kenn toroxu ci nga xam ni subhaanallah maanaam Umar ibn Abdul Aziz ku yéemale woon ku yéeme lool sax moom nag ndeysaan bi nga xamee ni dem na ba feebar bi mi ngi koy gañe mu daal di maanaam booba mi ngi sukuraat nag mi ngi sukuraatu génn àddina bi mu nekk ci sukuraat si nag ñu wax ko ni ko waxal laa ilaha illa allah mun leen wa mata nasiitu xatta tuzakkiruni bihi mu ni leen baatu laa ilaha illa ngeen may sax dama koo fàtte ba ngeen ma koy fàtte yéen li ngeen may wax ni mooy lan naa ma waxal laa ilaha illa allah mel la dama koo fàtte maanaam loolu wa mata nasiitu xatta tuzakkiruni loolu moom bu leen ci ndeysaan après mu daal di wax soxnaam ak ñenn ña fa nekk mu leen dama bëgg ngeen may ma rek ngeen génn néeg ndànk ngeen génn bi ñu waxee ngeen génn nag soxnaam Fatima bintu Abdul Malik bun Marwan Fatima soxnaam si ni ko ah yow lu tax man nga may génnee ci heure bi nga xam ci laa la gën a soxlaa yow ci ma gën a soxlaa tax nga may génnee mu ni inni ara fi lgurfati wujuhan laysat bi wujuhi insin wala wujuhu jaan yuhibbuna aldikra waltib léegi mu ni soxna si génn leen soxna si ni ko lu tax nga génnee man mi mu ni ko damaa gis ci néeg bi ay kanam yoo xam ne du kanamu nit du kanamu jinne ay kanam yu bëgg zikr ay kanam yoo xam ne yu bëgg gët xet gu neex maanaam malaaka yi lay wax soxna si daal di génn wante nag comme soxna si wax na loolu soxna si comme jigéen dafa xaw a gañ kumpa soxna si génn ba pare nag di déglu nag ci buntu ba xam lan mooy xew ndaxte gis naa ci biir néeg bi ay nit ñoo xam ni duñu nit ay kanam yoo xam duñu nit duñu jinne ñoo ñan lañ soxna si di déglu loolu léegi nag mu jékk ba yàgg mu dégg Umar ibn Abdul Aziz di wax ni marhaban bi abil bashar adam ahlan bi khalil rahman ibrahim marhaban bi kalimillahi musa ahlan bi ruhillahi isa marhaban bi sayyidi rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam foofa ñu ni
ñi muy tudd nii Adam alayhi salaatu wasalaam Ibrahim Moussa Isa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen di tatagal di leen recevoir ñu jékk ba yàgg mu daal di pat daal ni marhaban bi malakil mawt zairun ata ala maw'id wa ana ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi thumma kharajat ruhuhu ila bariha rahimahullahu ta'ala. Umar ibn Abdul Aziz daal ni marhaban malakul mawt, marhaban yow malakul mawt, ñëw nga nag ci waxtoom, man mii de maa ngi seede ni laa ilaha illa allah, maa ngi seede tamit ni muhammadun rasulullah. xam nga lii nekkul lu yéeme ci Umar ibn Abdul Aziz, lii nekkul lu yéeme ci Umar ibn Abdul Aziz. nit ku mel ne Umar ibn Abdul Aziz ak lii nga xam ni def na ko ak fi mu jaar yëpp buñ gisee ni def maanaam lii nekk maanaam doo yéemu ci Umar ibn Abdul Aziz fi mu jaar lim def nga xam ni bu naan maam lu te bañ koy tudde sax xaamisul xulafa ir-rashidin, wante li gën a wér mooy ni xaamisul xulafa ir-rashidin du moom. ndeysaan moom nag avant muy génn àddina mu waxoon Raja ibn Haywa ni ko yaa Raja, bu ma génnee àddina ba ñu sang ma ba nga dugal ma ci biir bàmmeel bi, duggal nga muri sama kanam ba xam lan ngay gis. boo gisee loo xam ni daal loo xam ni bégloowul dara, boo gisee lu baax lu neex xamal boobaa na nga sant yàlla alhamdulillah. wante boo gisee ak naqar ci man, boo gisee loo xam ni loo xam ni du nekkul luy bégloo ci sama kanam, xamal ni Umar alkuna, xamal ni Umar boobaa alkuna. Raja nee na bi mu génne àddina ñu sang ko dugal ko ci bàmmeel bi. Raja nee na biñ ko dugalee ci bàmmeel bi, ma dugg ci bàmmeel bi daal di muri kanam gi. Raja nee na ma gis leer ci kanamu am Umar ibn Abdul Aziz, leer guy jolli laa gis. ndeysaan moo tax jarir ma ngi koy def marsiya. jarir daal yan an nuaatu amir al muminina lana ya xayra man xajja baytillahi wa'tamara xamalta amran aziman fattalacta bihi wa sirta fihi bi amrillahi ya umara alchamsu kaasifatun laysat bi taalicatin tabki calayka nujumu lleyli walqamara. Muhaarib ibn Disaar rahimahullahu taala moom it ma ngay tagg Umar ibn Abdul Aziz di ko defal marsiya di wax ni law acdama almawtu xalqan an yuwaaqicahu li cadlihi lam yusibka almawtu ya umara kam min shariicati cadlin qad nacashta lahum kaadat tamuutu wa uxraa minka tantadiru ya lahfa nafsi wa lahfa alwaajidiina maci cala alcuduuli allati tagtaaluha alxufaru ثلاثة ما رأت عيني لهم شبها تضم أعظمهم في المسجد الحفر وأنت تتبعهم لم تأل مجتهدا سقيا لها سنن بالحق تفتقر لو كنت أملك والأقدار غالبة تأتي رواحا وتبيانا وتبتكر صرفت عن عمر الخيرات مصرعه بدير سمعان لكن يغلب القدر. maanaam diiru Sam'aan dëkk bu ñuy wax diir Sam'aan ca la Umar génn àddina. diir Sam'aan nag mi ngi bokk ci suufas Hims ab dëkk la ci Syrie. maanaam Umar ibn Abdul Aziz Syrie lañ ko denc bisub alxamis, ñi nee nañ bisub àjjuma la génn àddina, ñi nee nañu juróomi fan moo desoon ci rajab, ñi nee nañ fukki fan moo desoon ci rajab. daal lu ci mënti am mooy atum téeméer ak benn ci la Umar ibn Abdul Aziz génn àdduna, ñii ni téeméer ak ñaar ci la Umar ibn Abdul Aziz génn àdduna. Maslama
ibnu Abdul Malik am na ñu ni moo ko jullee ñii ni déedéet Yazid ibnu Abdul Malik moo ko jullee ñii ni doomam Abdul Aziz ibnu Umar ibnu Abdul Aziz moo ko jullee te doomam daanaka moo gën a jege ci jullee ko Umar ibnu Abdul Aziz nag nee naa ba muy génn àddina amul ñeent fukki at fanweeri at ak juróom-ñeent la am ak ñaata weer ak ay weer yu néew am na ñu xam ne nag passé na ñeent fukki at maanaam ñeent fukki at ak ay weer wante même bu ko passé am na ñu ni ëpp na ko ñu ni yées na ko wante daal diggante fanweeri fan ak juróom-ñeent fanweeri at ak juróom-ñeent ak ñeent fukk Omar ci yooyu lay am xoola koo xam ni fanweeri at ak ñeent fukk fanweeri at nga am ak juróom-ñeent daal di ñëw dippër ñi àddina bi jële ko ci lëndëm indi ko ci leer jële ko ci lëndëm indi delloosi ko ci leer gi ko xulafaa ur-rashidin indi woon loolu maanaam Omar ibn Abdul Aziz nekkul ku ndaw nee naa ci diir samahan nañ ko dafa proposé woon nañ ko nag ndax ñu ko ñu yóbbule Madina ndax nga jege rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu denc la fam Omar ni man loolu yeyowuma ko xoolal loolu dafay modeste xoolal ni mu modeste rahimahullahu taala Omar nag moom nekkuloon ku xees pecc déedéet nekkuloon ku xees kanamam dafa xaw a xeereer ci ñuul la gën a kanam ku ñuul la gën a jege Omar ibn Abdul Aziz nekkul woon boo gisee nag ku rafet kanam la woon ku ñuul la woon ku rafet kanam la woon wante ku tuuti jëmm la woon ku rafet sikkim la woon moom Omar ibn Abdul Aziz ay bëtam boo gisee dafa dugg jëm dafa am maanaam ab xaañu boo xam ni ba mu nekkee xale la ko yoroon xilaafat Omar ibn Abdul Aziz nag yàggul ñaari at ak ay weer di për ñi la ci àddina bi xam nga loolu wax dëgg yàlla daana am ay maanaam ay way yum daan wax bari na comme lim naa kam fa kam min saxiixin baata lil mawti aminan atathu lmanaya baghtatan baada ma haja ak yeneen yu bëree bari kooku daal mooy Omar ibn Abdul Aziz ba mu nekkee ci maanaam xilaafa gi nag ku ne xam na xilaafa ak ni mu mettee wante yàlla dimbali na ko ba indi na xilaafa gi ci anam wa nga xam ni mooy anam wa neex yàlla subhanahu wa taala wante ndeysaan anam wa nga xam ni jullit ñëpp ci kontaan comme ni ko Kusayir waxe ni ko wulita walam tashtum aliyan walam tuxif bariyan walam tasma maqalata mujrimi wa ma kaana bayna alsharqi walgarbi kulliha munaadin yunaadi min fasixin wa ajami yaqulu amira almuminina zalamtani bi axdin li dinaarin wala axdi dirhami walaw yastatiu almuslimuna laqassamu laka chatra min acmaarihim duna nuddami kon foofu la ñuy yem ci Omar ibn Abdul Aziz insha allahu rabbi jotaay bii di ñëw ñu commencé ci Hajjaj ibn Yusuf donte Hajjaj moo jiitu normalement Hajjaj la ñu waroon a jëkk a wax teg ci Omar wante ñoo daanaka ñoo jamonoonte après bii ñoo jël Hajjaj ibn Yusuf foofu lañ koy yemale hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh